xamna ni dal ko am juroom benn baram bu gënal ma am say coordonnées kon na ko am na ma ci ñepp jappale ndax sama xel ñaaw na sama xel ñaaw na oh lay la amoon na fi waaw yaakaar naa ko de man nag waxuma dara de man waxuma dara mais nag gaay fi mu doon nii réew mi neexut a waxee dangay wax dara ñu ne la booy sonko yi nangam kilifa diine yi en tout cas man waxuma dara. xam naa ne daal bu dee jàmmi réew mi rekk ko tax a jug moom fi mu toll nii jàmmi réew mi ginnaaw yàlla wax ak ki ñu war a wax dëgg mu def dëgg ah foofu gën a yombagum de en attendant waaye daal mu ngi noonu daal en tout cas man daal waaw man léegi dama maandu waaw léegi dama maandu dugg ma si lu sama yoon nekkul voilà yéena ma seede nag en tout cas ki yor tamam di tëgg daal bu ñu nekkoon na bàyyi tëgg gi rek ñiy fecc dinañ bàyyi fecc mi waaye di fecc di bàyyi kiy tëgg muy tëgg ñiy fecc ngeen ne leen arrêté leen fecc mi non loolu mënul nekk ñun suñ tànk yi dafa oyof de voilà mais kii moom il faut ñu wax ak moom quoi parce que moom nee na kilifa diina la Khadim Bousso nañ dem déglu ko sax ba pare ma doog a ñëw ci moom. wax it yaakaar naa li ma xam naa ko ndax sama rakki baay mooy imaamu ratib bu Touba sama maam moo ëpp lu mu yor jumaay Touba ci Sénégal ci Touba ki jur sama baay ba tey ñun ñoo yor jumaa ja ba tey waa kër Sëñ Mbàkke Bousso ñoo yor jumaa ja ci laa bokk kon la may wax xam naa kon bi nga xamante ni loolu am na yaakaar naa moom mënoon naa éviter loolu waaye xëy na am na discours bu mu doon pratiquer waat te dinaa ci ñëw ci kanam parce que bi coow li baree avant coow li dafa bind ci page Facebook am wax ni bu subaa dinaa dem jumaay Touba julli fa su ma paree dinaa dem siyaare xalifa général des Tidianes xalifa général des Baye Fall ngeen baal ma nam ko waxee woon noonu la ko defee woon d'abord bu fekkoon comme moom ginnaaw day joxe ndigal ñu koy topp muy tere ñuy bàyyi su leen waxoon ni leen comme ni mu leen waxee keroon leen na ngeen ñëw tribunal te bu leen yàq dara su leen waxoon leen bu ngeen ñëwee Touba na ngeen tëj seeni làmmiñ te lépp lu nekk Touba biir Touba bu leen ko jege bu leen ko yàq kon ñu def ko waaye ci biir Touba lañ commencé loolu bañ génnee wutali Mbàkke bu fekkoon jaar na ci route Mbàkke bi directement dem problème du am waaye héliport ba mu jaar boo ko ñu indi problème yi. yenn ci ñiy woowee seen bopp ay kilifa diine yow Khadim Bousso xaw ma foo mënti bokk man sama yoon lijjantiwuma foo bokk lijjantiwuma kuy sa baay lijjantiwuma kuy sa maam gënooñu ay baay sa baay defu fi lu suñ baay deful waaye comme nag dangaa dugg ci Ousmane Sonko dinaa la fàttali lan mooy règlement bi ba pare doog a ñëw ci yawaat dama lay fàttali quoi. journaliste chroniqueur bu fi jël parti ci Sonko bul bañ booy passé fi acharné wu ci yow yaa wàcc sa yoon tu assumes tes conséquences point on avance su fekkee yoon bi nga ne ñeme nga ko gay na nga gëree nga yow saagay waroo ko sax baxal sax ba di ko tudd fii xolal kenn moomut booy gis nga monopole de l'information boobu jeex na fi di wax lu leen neex ci plateau yi yéen am ngeen sañ-sañu wax ci Sonko mais booy yi nekk out amuñu droit wax ci yéen loolu mooy manque de démocratie loolu mooy pensée unique yéen li ngeen di jéem waa Pastef yéen journalistes yi am problème ak Pastef yéen a ko am yéen a gëm ni yéen da ngeen war a am seen opinion di toog ci ay plateau di ko wax ci ay bàyyi jàmbur ci ay yaay jàmbur ci ay jëkkëru jàmbur bàyyi jàmbur laisse-moi terminer rek. nee nga yaay yow yaay taxaw di jël di sol mbubum kilifa diine naan da ngay jéem a critiquer Ousmane Sonko da ngay jéem a dal ci kawam sa waay nee naa leen boo leen di wax ci Sonko su mi leen seen mbubu kilifa diine bi ndaxte kilifa diine yi nekkuñu ci li ngeen nekk yéen ci ay tappale ngeen nekk. yow Khadim Bousso ci ay tappale yu metti nga nekk te dinaa won sénégalais yi ne ci ay tappale nga nekk nañ dem xool vidéo bi ñëwaat waa léegi kii du yow kii kan la kii ànd ak ndaw si kan la kii du yow ngay lappari di yappari kii kan la kii nii kii di yappari kan la beneen bi ci topp mooy photo bii kan la ka photo bii kan la régler leen ñun gënoo leen ñoom muus ñu man li ma leen di wax rek gis ngeen Sonko ko duggul ci moom suñu yoon nekkul ci moom waaye bu ñu waxee ngeen ni mbubboo ay sant di mbubboo ay kilifa diine day maandu yow doo kilifa diine ma wax nga taxaw di jéem a yàq deru Ousmane Sonko di wax lu amul di sos di nar doo régler yéen xanaa dégluwoo
Khadim ak Jaxate Kala ba ko Lat Joor yónnee ci sëñ Touba lan la ko sëñ Touba tontu woon Lat Joor ba mu yónnee Khadim Jaxate Kala ne ko demal nga wool ma sëñ Touba lam ko tontu mooy kilifa diine bu dem di fekk ji kilifa nitu kilifa àdduna daal day mel ne weñ wu takk ci kaw ay dem àll lii la ko sëñ Touba tontu woon. yéen nag foofu ngeen toll fi mu toll. man mënumaa nangu nga nekk ak kilifa diine ba pare di jël sa kilifa diine googu di ko jëndee nguuru benn président ak bu mu mënti doon ngeen nangu mu di dugg si ay détails naan da ngeen yow bàyyi leen loolu fi mu toll nii loolu boobu ngeen jël du jàll. bu yow boo ñu ne booy Sonko yi nangam waaye fii ku fi nar dañ naan la dangaa nar ku fi wax lu jàdd dañ naan la dangaa jàdd ku fi wax aw waxu seytaane dinañ la lijjanti teg la ci taabal ci xamal sénégalais yi népp ne ay waxu seytaane ngay wax. gis naa la démb nga toog jàkkaarloo di wax doo xam ne dara li ngay wax gëmoo ko ci. yéen fi mu toll nii fi ngeen wàccee seen bopp moo ëpp yéen la ci lañ leen doon xaar da ngeen caa ñëwul. boo leen toogee si plateau yi wax leen ñu luy jëmale Sénégal kanam wax leen ñu luy jëmale réew mi kanam te ngeen bàyyi waa ji nee naa leen boo leen ko sexee da ngeen koy yàbbi dafa wex xat. fi mu toll nii moom gatsa bi fépp la. nag ñun taalibe yi bu leen ñu jàppee ay dof de dañoo xam li ñu bëgg bu baax a baax kuñ gisul ci yow yàlla ku mel ni yow ay taalibeem ñukku lañ la fa war a def parce que yàlla nekkul ci yow yonent bi nekkul ci yow seytaane moo nekk ci yow nguur moo nekk ci yow bëgg alalu àdduna moo nekk ci yow. dégg naa genn kilifa wax boo xam ne wax bu am solo boo xam ne ñi mel ni yow da ngeen koo war a dégg. ñi mel ni yow war ngeen a dégg kàddu googu kilifa gi wax ndaxte yéen da ngeen a wàcc seen ànd moo taxit ànd yi ngeen di dem da ngeen fay fekk seen borom. xam nga ne li ma lay wax nii boo réglé woon yem sa place du ma la ko wax heureusement dépassé wu ma la mais dinaa la xamal sa bopp yow xamal la yow yaay kan nekk leen ay nit. boo leen yaakaaree ne waa ji nag kumba amul nday la jàpp leen ne bis ni ki tey waa ji kumba am nday la kumba am baay la te ñun sénégalais ñooy ndeyam ñun ñooy baayam ñun ñoo ko fas yéene taxawu yor làmmiñam yor ay noppam yor ay bëtam yor sécurité am ba 2024 bis buñ ko falee ba dugal ko pale nag bu boobaa ñun ñooy doon ay opposant am dañuy taxaw jàkkaarloo moom di xool li muy def bu baaxee ñu wax su baaxul ñu wax mais fi mu doon nii dénk ñu ko suñu xaalis amul droit rendre kenn compte ci yéen ñi di wax ak moom ñëpp amoo leen benn droit di wax ak moom parce que yorul seen alalu réew yéen ki ngeen waroon di waxal waxoo leen ak moom ki ngeen dénk seeni milliards kooku moo am compte bu mu ñuy rendre ñun kooku lañ war a waxal mais Sonko mi ngeen jàpp di ko sex rek di ngeen ko yàbbi tax tey dénkoo leen ko bàyyi leen ba dénk ko soo leen ko gisee mu deful lu dul yoon ngeen soog ko wax mais actuellement nii képp koy wax ci moom dangaa maandoo di. lii ñaaw na de lii ñuy dund ñaaw na te taalibe yii ñu Sëriñ Tuubaa booleel waxoon naa ko maa ngi koy waxaat te ku bëgg koo dégg da nga ko dégg ku bëggu dégg da nga ko dégg xanaa nga sakk say nopp taalibe yi ay nawle lañu ay gor lañu ay jullit lañu fab seen alal yi ak seen ñaq wi di ñu jox seeni doom yu góor di ñu fab seeni jox doom yu jigéen di ñu ko jox ñu di ko maye ay sëy ñu di ñu liggéeyal di fab seen alal di ñu ko jox te ku la ci jox alalam yanu ay loxoom jooy naan la yàlla na nga fi yàgg sëñ bi lii ku mu doyut nga won ginnaaw ñooña ñàkkal leen fayda bu ñu la joxe seen alal ba noppi nga wulbatikuwaat seeti ka nga xam ne borom am la nga di ko teral ak a fonk sëñ bi loolu du ngor te du jullit nañ gore te jullite taalibe yii ñu jox leen seen àq wallaay ku leen joxut seen wàccuwaay daga layoog sëriñ Touba ëllëg sëñ Touba joxuñu ay jaam daf ñoo jox ñu àndal ngir ñu liggéeyali ko te ñii dañu ko bëgg a liggéeyali fab seen alal di ko jox di ko bayal di ko goral di ko defal lépp ñun ñu ànd ak ñoom sëñ bi tàggatal ñu doomu aadama yi bañ na ngoo ànd ak ñoom ñu wëlbati ko ñun bëgg a fas fab nit ñi def leen ni fas war leen te duñ leen jox gafaka sëñ bi loolu jaaduwut nañ jox nit ñi seen wàccuwaay ngir yàlla ak yonent bi te rus ci sëriñ Tuubaa lii moo jaadu nañ leen jox seen wàccuwaay rus ci yàlla ak yonent bi te sedd ci sëriñ Tuubaa ak cër lii mooy li jaadu te loolu la ñu sëriñ bi digal ndax képp koo xamante bi da ngaa nekk ak doomu aadama yi man na maa waat ci yàlla ne képp koo xam ne jàpp nga ne war ngaa ànd ak man di ma jariñoo te dooma digal ngir yàlla sa bopp rek nga may digale dooma wax lu jëm ci yàlla dooma wax lu jëm ci yonent bi dooma wax lu jëm ci sëriñ bi gën maa bëgg àdduna billaahi
teguma la fenn ndax man sëñ Tuubaa rek laa yaakaar faluwuma duma falu soxlawuma falu soxlumaa nekk député soxlumaa nekk lenn li ma fas yéene nekk mooy taalibe sëriñ Tuubaa bu nekk ci àll bay ak a jàngale nag loolu la ma sëñ bi dénk te ci laa nekk moom laay sant ñëpp nekk ci